قد وجبا له لنا من خدم بركة الذي الوجود والخدم قد وجبا له لنا من خدم سبحان ذي البهاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. نسألك علم الخائفين منك وخوف العالمين بك. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen alxames bu nekk ak dimanche bu nekk di rafal leen ci ay gëstu yoo xam ne nii dafay aju ci lu jëm ci wàllum sëy. ñu koy sukkandikoo ci benn téere boo xam ne ñu ngi koy wax at-tahiliya lil xayaati zawjiya. tey nag thème bi nga xamee ne ni moom lañ leen indiloon moom mooy attey lislaam ci biir sëy, maanaam xukmu ziwaaji fi lislaam. nga xam ne loolu dafay nekk loo xamee ne ni dafay wuute. maanaam lislaam atte na ne sëy dina ñëw nekk waajib si nit ki. lislaam atte na ne sëy dina ñëw nekk sunna si biir nit ki, waaye it lislaam atte na ne sëy dina ñëw nekk loo xamee ne ni dañ koo sib, waaye it lislaam atte na ba tey ne sëy dina ñëw nekk loo xamee ne ni dafay xaraam si nit ki pour mu dal koy def. bu ci nekk ci ñeenti tomb yooyu noonu dinañ ko faram-fàcce insha allahu taala. ñu ñëw ci tomb bi nga xamee ne ni moom moo jiitu, mooy sëy kañ lay war ci nit ki. dina war ci nit ki mu daal di takk soxna saa soo xamee ne am na dooley mën koo def, dara yàqalu ko pour mu mën koo def, amul dara loo xam ne daf koo gàllankoor, ba pare nag ragal na ci boppam ne su ko defut dana njaalo. su boobaa nit kooku takk soxna dafay nekk loo xamee ne ni waajib la doon ci moom. mën gi nag luñ ci jublu moom mooy mu mën ko benn si wér-gi-yaram, ñaar mu mën ko maanaam ci alalam, ñett mu mën ko ci xelam, maanaam mu am matiiru mën a yor li nga xamee ne ni moom mooy soxna. loolu nag ñu ngi ko sukkandikoo ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne yaa ma'shara shabaabi man istataa minkumul baata falyatazawwaj. maanaam yéen waxambaane yi, képp koo xamee ne ni mën naa takk soxna na ko def. wax ji nag dafay aju ci képp koo xamee ne ni mën na ko def, waaye it dafa ragal ci boppam li nga xamee ne ni moom mooy njaalo. bu fekkee ne dañoo wax nag waajib wala fard àndal fuqaha, maanaam ci ñi nga xamee ne ni ñoom ñoo fiq buñ ko ci waxee liñ ci jublu mooy képp koo xamee ne ni maanaam def na ko dina ci am tiyaaba, waaye bu fekkee ne daf koo bàyyi daf ci am buggalum yàlla suñu borom subhanahu wa taala. buñ ne waajib wala ñu ne fard buñ ko waxee àndal fuqaha, maanaam ci fiq liñ ci jublu moom mooy boo ko defee dañ ci am tiyaaba, waaye saa soo ko wutee dañ ci am mbugalum yàlla suñu borom subhanahu wa taala. yàlla na ci yàlla musal. ñu andi ci ay exemple ci loolu. bu fekkee ne dañoo wax ne weeru koor dafa war ci nit ki, liñ ci jublu mooy bu fekkee ne nit ki def na ko da ci am tiyaaba, waaye bu fekkee ne bàyyi na ko def ci am mbugalum yàlla suñu borom subhanahu wa taala. waaye it bu fekkee ne dañoo wax ne maanaam julli gee dafa war ci nit ki, maanaam bu ko defee dana ci am tiyaaba, waaye bu fekkee ne bàyyi na ko dina ci am mbugalum yàlla suñu borom subhanahu wa taala. niki noonu ba tey bu fekkee ne dañoo wax ne sëy dafay war ci nit kii dafa war ci moom mu daal di takk soxna, bu fekkee ne takk na soxna dina ci am tiyaaba, waaye saa su ko bàyyee daf ci am mbugalum yàlla suñu borom subhanahu wa taala. ñu fàttalikuwaat ne nit kooku moom mooy kan. nit ki xamee ni mën na ko, am na doole ji, am na kàttan gi, te bu fekkee ne defu ko maanaam dana njaalo. su boobaa kii sëy dafay nekk loo xamee ne ni dafay war ci moom.
suñ borom tey dafa wax ci alquran ba tey ne wala tukrihu fatayatikum ala albigai in aradna taxassunan li tabtagu arada alxayati dunya ama yukrihunna fa inna allaha min baadi ikrahihinna gafuru rahim. laaya ji nag buñ xoolee lii tax mu daal di wàcc benn waaye ci arab yi ku ñuy wax abdullahi ibnu ubayya ibnu salul moom dafa amoon ay jaami jigéen. jaam yooyu nag da leen daan yabal pour ñuy dem di jaay seen bopp pour su ko defee alal ji ci mën a génne mu ko jël di ko jëfandikoo. ci la ay alxuraan daal di wàcce wala tukrihu fatayaatikum alal bighaa'i in aradna tahassunan li tabtaghu arda al-dunya, maanaam bu leen di forcer seen jànq ji ñuy dem di jaay seen bopp. bu fekkee ne jànq yi dañoo bëgg a baax bëgg a sàmm bëgg a tegu ci li nga xamee ne ni moom mooy ci lislaam, ndax maanaam ngeen di sàkku li nga xamee ne moom moo di lan ba ñu wax tiitu àdduna. bu fekkee ne da ngeen leen di forcer ci loolu ba pare yàlla moom ku bëri jéggal la te ku bëri yërmande la. wa yakruhunna fa inna allah, ginnaaw ba ngeen leen forcer ci loolu ba pare yàlla ku bëri yërmande la te ku baax la. aaya boobu liñ ci jëlee rek maanaam moom mooy jamono ji buñ xoolee rawatina fii suñ dëkk yi fii Sénégal, nit kenn dina sa doom maanaam demal njaalo ji wala demal defi lu bon demal jaay sa bopp. déedéet duñ leen ko wax direct nga koy dégg, mais dañ la koy jëf maanaam nga koy gis. ci ban anam lañ la koy jëfee nga koy gis, maanaam bu fekkee ne yow sa doom am na benn waay joo xamee ne dafa baax lool bëgg lislaam bëgg diine fonk ko ñëw di ko bëgg, sa doom bëgg ko nga koy tere ki yorul dara ki yorul nangam sàngam ak yu ni mel ba yàq xelam ba moom dootul bëggati waa yooyu noonu. loolu yow nga koy tere ki yorul dara ki yorul nangam sàngam ak yu ni mel ba yàq xelam ba moom dootul bëggati waa yooyu noonu. loolu yow yaa ngi koy bëggloo kan nga koy bëggloo nit ku am alal. léegi yow mu bëgg nit ku am alal, yow ban intérêt nga ci am moom mu jël alal ji dala ko jox pour nga mën ci am ko ñox ci àdduna. loolu benn exemple la ci maanaam ci biir exemple li nit ki naan ba dangay dégg ku naan doomam bu ma rusuloo xoola sa morom ni fi ñu jaar bu ma fi indil diw sàngam bu ma fi defal nangam sàngam. loolu lan moo tax nga koy wax sa doom pour mu lan indil la nit koo xamee ne ni dafa bari alal. ñaareel bi maanaam bu fekkee ne dañoo settantal kii ba tey maanaam dangay gis nit doomam dafa yor portable bu cher, yor maanaam yére bu cher, tabaski bu jotee sax moom mooy xott jox ay waajuram, tabaski bu jotee sax moom moo jënd xar bi, mooy fay facture courant ndox bi ak yu ni mel. te waajur yi ñoom xam nañ ne joxuñu ko alal jooju te jéemuñu gëstu moom ndaw si fan la koy jëlee. loolu it buñ xoolee daanaka day mel na yow waajur ji yow yaa koy poussé maanaam ci mu def loolu. kon li ma bëgg a wax foofu rek, képp koo xamee ne ni maanaam sa doom am na nit ku baax di ko bëgg si te nekk nawleem, maanaam nanga ko may. képp koo xamee ne ni maanaam sa doom maanaam dafa bëgg nit ku baax maanaam dem di ko ñaani, yow it nanga ko def li nga xam nanga ko may. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a en lii daan na ko ñett yi bu leen yeexee mukk. julli ci waxtoom bu jotee na nga dem julli ji. julli néew bu teewee maanaam bul ko yeexee na nga dem bokk ci ñu ko jullee. nit ki nga xamee ne ni maanaam dafa amul borom kër am ku koy bëgg te mu nekk nawleem, maanaam nanga ko may. yaa ali thalathatun la tuaxiruha alsalaatu ida aanat waljanazatu ida xadarat wal ayimu ida wajadat laha kufuan. dégg nga wax ji kon tamit foofu benn tomb la. ñu dem ci tomb ñaareel bi ginnaaw buñ génnee si tomb bu njëkk boobu te mooy kañ la sëy di war ci nit ki ak leeral ya ci aju yëpp. ñu ñëw ci tomb ñaareel bi kañ la sëy di nekk sunna ci nit ki. maanaam sëy dina nekk sunna nekk loo xamee ne dañ koo sopp. ci kan lay doon? nit ki nga xamee ne nii mën na ko, am na alal joo xamee ne nii ci mu ko defee comme niñ ko leerale woon sànq, am na wér-gi-yaram gi, am na matière bu mën a yor li nga xamee ne ni moom moo di soxna, te it leer na ko ne mun naa toog 100 ans te du njaalo. su boobaa kii nii
pour mu takk soxna day nekk loo xamee ne luñ sopp la waaye nekkul loo xam ne dafa war li ko wuutale ak ku njëkk kee moom bu takkul soxna dana njaalo waaye kii moom bu takkul soxna donte junni at la sax maanaam du mës a njaalo moom moo tax su boobaa takk soxna day nekk ne sunna ci moom. sunna nag bu fekkee ne dañ ko wax andal fuqaha liñ ci jublu maanaam ci mustalax al fuqaha yi liñ ci jublu moom mooy maanaam nit ki bu fekkee ne def na ko da ci am tiyaaba waaye bu fekkee ne bàyyi na ko kenn du ko mbugal kon moom mooy contraire wujub ak fard bu fekkee ne wujub danga kaa def dañ ci am tiyaaba waaye boo ko bàyyee dañ ci am mbugalum yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu dee sunna nag soo ko defee dañ ci am tiyaaba waaye soo ko bàyyee doo ci am mbugalum yàlla nga xam ne yow daal yow yaa tànn benn nga def am ci tiyaaba wala nga bàyyi bañ cee am tiyaaba. bu fekkee dañoo wax ne woor maanaam bisub arafa woor ko loolu sunna la soo ko defee danga ci am tiyaaba waaye soo ko bàyyi dara du la ci fekk. niki noonu ba tey bu fekkee dañoo wax maanaam takk soxna maanaam sunna la dégg nga wax ci waa ji nga xamee ne ni daf koo mën ba pare ragalul ci boppam jaalo su ko defee dina ci am tiyaaba waaye saa soo xamee ne ni bàyyi na ko du ci am benn mbugalum yàlla suñu borom subhanahu wa taala lii wane ne sunna la buñ xoolee mbugalum yàlla suñu borom subhanahu wa taala lii wane ne sunna la buñ xoolee si vocal bu njëkk bi waxoon nañ ko fa hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mbooloo mi ñëwee ci këram di laaj nan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaamoo ñu wax leen ko ñu mel ne dañoo xeeb loolu kii ne man de damay julli guddi gi yëpp te du ma nelaw kii ne man du ma takk soxna kii ne man damay wóor te du ma dog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ne leen diw yow yaa wax lii diw yéen a wax lii yéen a wax lii waaye man de damay julli du woor damay julli guddi gi damay nelaw damay woor damay dog waaye dina takk soxna te képp koo xamee ne ni maanaam dafa bañ sama sunna kooku bokkul ci man kon takk soxna dina nekk sunna kon ci ki nga xamee ne ni mën na ko waaye ragalul ci boppam li nga xam ne moom moo di lan njaalo. ñu ñëw ci tomb ñetteel bi. tomb ñetteel bi comme niñ ko xamee maanaam moom mooy kañ la ab sëy di nekk luñ sib maanaam ab sëy kañ lay nekk luñ sib loolu it mën nañ lañ cee génneel ñetti tomb bu njëkk bi sëy dina nekk loo xamee ne dañ koy sib saa soo xamee ne waa ji takk soxna si boppam moom dafa leer na ko ne amul qudra maanaam amul kàttan pour mën a respecter àq ki nga xamee ne ni moom lay denc su boobaa takk soxna dañ koy sib ci moom benn bu ko takkee da koy lor benn bu ko takkee bu ñu waroon a teel a tëdd dafay dem taxawaalu ji ba ay guddi du ñëw dégg nga wax ji du jox soxna si dëgg lim moom dëgg-dëgg du ko jox dépense bu mat ngir ne daf koo mënul ak yu ni mel su boobaa day takk soxna dañ nekk loo xamee ne ni maanaam dañ koy sib ci waa ji ba tey it dañoo sib ñaareelu tomb bi nit ki nga xamee ne ni nit ku baax la dem di ngoro benn soxna am jeneen waa joo xamee ne ni dafa jóge fële bëgg a ñëw suufu waa ju baax jooju noonu loolu it dañ koo sib ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ma wax ne laa yaxtubu ahadukum ala xitbati axihi maanaam bul fekk sa mborom di bëgganteeg diw yow nga bëgg a dem ci suuf maanaam di ko suufu maanaam pour niñ koy waxee kirij ak yeneen yooyu yoo ay kirij ak yu kenn xamul mooy suufu daal ci gàttal loolu daa nekk loo xamee ne ni luñ ciblé ci diine lislaam loolu mën dañ leen ci indil benn xissa boo xamee ne ni maanaam xew na ci jamono arab yi ku ñuy wax Mughira ibnu Shaab maanaam doon bëgg jigéen di ñuy wax walima maanaam bi mu bëggee ndaw si dem ci benn waaye ci benn arab naan ko man daal dama bëgg walima mi te dama kaa bëgg jël soxna ak yu ni mel diisoo ceeg moom daal waa jooju fekk moom dafa bëgg it ndaw si daan na ko kii mënoo koo takk ndax man damaa gis benn waa joo xamee ne ni maanaam da ko fóon léegi nag ci biir loolu ñu toog ay fan ba mu yàgg Mughira ñu daat koy woo ñu ngi ko woowee daat koy invité ci benn ceet moom mu dem ci ceet ba fekk na waajur dañ doon diisoo loolu moom takk na ndaw sa bi mu takkee ndaw si nag Mughira daat koy laaj na ko yow lii noo ko mënee kii maa ngi ñëw ne la dama ko bëgg a takk
ma ne nga ne ma gis nga koy fóon ba pare yow nga dem daat koy takk. waa ji ne ko waaw gis naa ko koy fóon maanaam moom mooy papaam. kon arab bu amoon xel la koo xamee ne kenn mësu koo nax ci réew yi maanaam kenn mësu koo gañe ci xel ci xalaat kudul waajooju noonu keroog rek la ko gañe. buñ demee si tombu ñetteel ba tey ci bi nga xamee ne ni dañ koo sib maanaam sëy boo xamee ne ni ay wor daf koo lal maanaam waa ji si boppam maanaam dafay ngoro waaye bi muy ngoro dafay ñëw day wana ne kër diw maanaam moom moo ko moom otob diw moom moo ko moom yéreb diw maanaam moom moo ko moom immeuble diw maanaam moom moo ko moom loolu lay wax soxna si balaa muy takk man maa moom lii man maa moom langam sàngam wala ay wor sax am ci danaa la jox cen temps takk ko jox ko cen boobu noonu maanaam ak ji ni mel bañ dem ba takk ba pare ñu leer nañu ne waa ji li mu doon wax lépp dara du ci dëgg ay wor yi neen la pour bëggoon am ndoos yi sëy boobu it daa nekk loo xam ne dañ koo séet donc kon ñetti sëy yi yëpp dañ leen a séet maanaam bu fekkee ne waa ji takk leer na ko ne maanaam ay àqam mënut a respecté àqu soxnaam du ko def. ñaareel bi nit kuy ngoro ngay ngorowaat maanaam ci suuf pour suufu ko dañ koo sib ak sëy boo xamee ne maanaam ay wor da koo laal. kon ñu wàcce foofu daal di dem ci tomb li nga xamee ne ni moom moo di ñeenteel bi sëy kañ lay nekk xaram maanaam kañ lay nekk ci waa ji kañ lay doon xaram ci moom muy takk soxna. nekk loo xam dafa jafe ci yow nga jéem a ñëw dem ci beneen pexe bi moom mooy nga daal di woor ndax nit ki dañ ne bu fekkee ne dafay woor lii tax mu mën a yëg am bànneexub sëy day nekk loo xam ne day faible ci moom maanaam du mën a def li nga xamante ne moom moo di lu bon. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ko diglee ci xadis muy wax ñu ne qaala Abdullah ibn Mas'ud mu ne kunna xawla rasulillah sallallahu alayhi wa sallam laa najidu shay'an nekkoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñoom amuñu dara maanaam duñ am dara laa najidu shay'an fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu daal wax ne leen yaa ma'shara shabaabi man istataa minkumul baa'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji wa man lam yastati fa alayhi bis sawmi fa innahu lahu wija. maanaam yéen waxambaane yi képp koo xamee ne ni mën naa takk soxna maanaam na takk soxna ndax takk soxna googu day moom moo gën a sàmm ci ay bëtam maanaam gën a wattu li nga xam moom moo di ay bëtam ñaareel itam moom moo nekk li nga xam moom moo koy ñoŋal li nga xam ne moom mooy ab ay pëyam dana tax ba du mën a njaalo yàlla ndax nit kenn du am soxna ba pare dem du njaalo. bu fekkee ne nag maanaam munoo ko maanaam amoo kàttan ni mën koo def war na ci moom mu daal di def li nga xamee ne ni moom moo di woor te ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala daal koy jàppandal maanaam loolu. kon ñu jugee fii dem ci beneen noqta bi nga xamee ne ni tamit lu mat a bàyyi xel la war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax rawatina fii maanaam ci Sénégal. niki nii ba tey mbokk yi suñu borom dafa wax ne wa ankixul ayaama minkum wa saalixiina min ibadikum wa imaikum. exemple bi ma ko mën a joxee maanaam nit ki nga xamee ne dafa nekk ci kër papam wala nekk ci kër yaayam te amul loo xamee ne ni mën na koo takkee soxna waaye am na doole ci maanaam mën naa takk li nga xamee ne moom moo di soxna. bu fekkee ne baayam mën na ko wala yaayam mën na ko wala sax dañ ko joxoon pour mu yar ko ba mu màgg bu fekkee ni mën na ko maanaam na ko takkal li nga xamee ne ni moom moo di lan soxna. buñ sukkandikoo ci aaya jooju ndax suñu borom dafa ne wankixul ayaama minkum wa saalixiina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yugnihim allahu min fadli wallahu waasiun alim. na ngeen takkal ñi nga xamee ni mooy ayaama yi jamono la ci ayib nag bu fekkee ne dañ ko wax mooy képp koo xamee ne ni amul soxna moo xam góor la amul soxna bu fekkee ne jigéen la tamit amul li nga xamee ne ni moom moo di lan maanaam borom kër. te boo xoolee fii nii amru gi dafay war ci gaa yi nga xamee ne ni ñoo amuñ soxna ñi leen di yar maanaam waajib la ci ñoom ñu daal leen di takkal bu fekkee ne mën nañ ko ci doole te ragal nañ ci li nga xamee ne moom mooy seen bopp njaalo waaye amuñu ko ci alal. kon ñi nga xamee ne ñoom ñoo leen di yar waajib la ci seen bopp maanaam ci ñoom ñu daal di takkal ñooñu li nga xamee ne moom moo di soxna. bu fekkee ne nag beneen masala boo xam ne ñu ngi ciy dugg maanaam nit ki ci boppam am na kàttanu mën a takk soxna waaye amul alal ji waaye ba tey amul koo xamee ne ni maanaam moom moo ko dimbali kooku lislaam tegoon na ko
solution bi ci njëkk nee na ko da ngay jéem a fegu maanaam jéem a góorgóorlu jéem a sàmm ci lu baax jéem koo def mooy wal yastanfifi alladina laa yajiduuna nikaahan xatta yugniyahum allahu min fadli dégg nga wax ji nañ jéem a fegu jéem a takku ba doo def li nga xamee ni moom mooy dangay mooy yàlla subhanahu wa taala bu fekkee ne loolu dafa jafe ci yow maanaam fegu googu ngay def jéem a wattu googu ngay def sàmm tomb ñeenteel bi tam mooy xaram dafay xaram ci nit ki muy takk soxna saa soo xamee ne wóor na ko wóor yàlla ne bu takkee soxna dana lor ndaw si wala sax ndaw si wóor na ko wóor yàlla ne ko bu ko waaji takkee dana ko lor su boobaa maanaam day xaram ci moom muy takk soxna wala muy am borom kër bu fekkee ne dañoo wax nag xaram ci àndal fuqaa liñ ci jublu moom mooy boo ko defee dañ ci am mbugalum yàlla waaye soo ko bàyyee maanaam dañ ci am yoolub yàlla suñu borom subhanahu wa taala nit ki nga xamee ne ni dafa am feebaru tële exemple maanaam mu leer na ko ne daa tële leer na ko ne bu takkee soxna du mën ci moom dara mu dem takk soxna loolu koo ko def dañ ci am mbugalum yàlla ndax dafa xaraam ci moom bu fekkee ne nag daf ko bàyyi muñ te yàlla rek tax maanaam dina ci am fayu yàlla suñ borom subhanahu wa taala donc kon boobu mooy tomb bu mujj bi képp koo xamee ne ni bu takkee soxna dana ko lor benn du def si moom dépense maanaam du ko jox dépense te mu wóor ko xaram na ci moom muy takk soxna wala mun da jege soxna si ngir ne daa feebaru gaana wala sax dafa dof wala amul alal day xaram ci moom mu daal di takk soxna wala sax waa ji si boppam dafa nay ba mel ne busoo daal ab busoo bi rek wala ab ndaween daan nay lool leer na ko ne bu takkee soxna si maanaam du ko jox dépense bu doy xam ne soxna si lu mu jël ci alalam da koy metti ba kenn mënu cee xam dara moom loolu leer na ko naññi su boobaa moom day xaraam ci moom muy takk li nga xamee ne ni moom moo di soxna donc kon li nga xamee ne ni moom lañ bëgg a leeral rek def ko comme bu njëriñ mu mujj bi mooy bu fekkee ne waa ji si boppam man dafa am feebar boo xamee ne ni feebar bu tar la maanaam balaa muy takk day wax ndaw si ne ko man de damaa am feebar lii moom moo ma dal feebar bu tar bi bu fekkee ne ndaw si ànd na ceeg moom mu ànd ak moom sëy bu fekkee ne ànd na ceeg moom mu dem xooli keneen léegi bu fekkee ne ndaw si sax dafa nangu ba pare maanaam bañ dem ba dugg ci sëy bi maanaam mu xam ne moom sëy bi arrangé tu ko su boobaa kenn du ko tas waaw su boobaa maanaam kenn du ko tas contraire bi tamit jigéen ji maanaam dafa am feebar waa ji du ko bëgg balaa mu ci dugg feebar bu tar ne na ko man day wax dëgg yàlla nangam sàngam moo ma dal te su ma sañoon dal di nga ko xam bu baaxee ànd ak moom xayrun bu fekkee ne mënut ànd ak moom tamit maanaam xayrun kon contraire bi léegi nag bu fekkee ne feebar bi nekk loo xamee ne ni dafa tar ba egg ci yenn dayo yi luñ mën a faj par exemple su boobaa waa ji moom mun na cee dugg du wax dara maanaam mun na cee dugg du wax dara ndaw si maanaam bu ci duggee dem faju ji ba wér yor soxnaam waaye daal li ñuy bañ moom mooy fekkee ne feebar bi maanaam dafa nekk feebar bu metti ba kenn mënu ko maanaam faj kon loolu ba day ma ci dugg da koy wax waaye bu fekkee ne feebar boo xamee ne nii garaawul moom na ci na dugg maanaam dem faju ji moo xam ku góor ki wala sax koo xamee ne ni maanaam ci dem faju ji moo xam ku góor ki wala sax koo xamee ne ni maanaam ci ku jigéen gi waaye daal saa soo xamee ne ni feebar bi moom nëbb na te kenn xamu ko su boobaa imaam bi dafay tas nga xamee ne moom moo di sëy bi ginnaaw bu amee ba pare kon ñu wàccee foofu kàddu yi di leen jox dig daje alxames bii di ñëw insha allahu taala ñu ngi sant bu baax ki nga xam ne moom moo nekk ci technicien bi sëñ Mbacke Maar ak sëriñ Xaadim Fay di leen sant di leen gërëm ak mboolem képp koo xam ne da ngaa nekk si groupe At-Tahidiyya lil Hayaati Zawjiyya ñuy wàccee foofu kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh